بسم الله الرحمن الرحيم ربي بما يسره الأذقان خلف فجاء بجاه عبد من إلا يخد لجاء عمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتئا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في كل به كلام أدعو إلى ذي الأمان مواهب بجملة قريمة يختار من براء نجيت جلا ومن وكرمني تكريما جنوى كل لمن لخط بريئا رمان عبد الجميع إن خلق رحمة من يني أن سر من قرآن غراب حرمة المصابة عن كل مفسدة والدرخ من خلقايا من جاد بدا يا مالك الملك يا من جل عن غوادي إرم جميع الورى يا ديان ردا يا مالك الملك يا من جل عن غوادي ارحم جميع الورى يا ديان رداء موت ما خدنا والقلب من دراري بجاه عبد من لله خل جاء موت ما غدنا والقلب من درار بجاه عبد من لله خل جاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bokk jullit yi bokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wér gisee toogaay bu sell bii xam ne ñu ngi ci pàkk bu sell boo xam ne nii moo di Daaru Almuxti ñu nekkoon nag ci liggéey borom Daaru Muxti bi di màggalu borom Daaru Muxti bi di fukki fan ak juróom ci nisu Saxbaan ñu koy fàttaliku borom Daaru Muxti waaye bis bi di bis bu am solo muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jugee ci géej gi ñu demee ci tukkeem bu yàgg bu metti boobu waaye bi mu ñëwee mu wolu si Isaa Jenn mu ne ko demal woon ma borom Daaru Muxti borom Daaru Muxti nag daje woon nag Seexul Xadiim bi mu jugee ci géej gi ba ñëw ñu daan màggal bi nga xamee ne Cheikh Amadou Balla mu njëkk wootu borom Daaru Muxti di fi borom Daaru Muxti bàyyi ko 1943 Cheikh Amadou Balla doon màggal bi nga xam ne borom Daaru bàyyi ko na fi 1943 di ko di fàttali ko di ko ci ñaanal waaye am at moo xam ne nii dafa tombeeg bi ñuy liggéey jumaay Touba muy atum toj carrière ba
sëñ Modou Balla ñu nekk ca ba ci fukki fan ak juróom ci nisfu Saxbaan sëñ Modou Balla laaj ndigal sëñ Fallu daan ne ko ndax dañuy toj carrière wala dañuy màggal mu daan ne ko dañuy toj carrière ba ca fukki fan yi ak juróom nag ci la ko sëriñ Fallu daal di woo daan ne ko bisub naqar ak bisub mbégte dañoo bokkul bisub mbégte bi nañ koy màggal mooy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa jóge ci géej gi woolu borom Daaru Muxti loolu moo sabab màggal Daaru Muxti ñu andi ko ci fukki fan ak juróom ci nisfu Saxbaan waaye ma nga bàyyi koo ca Cheikh Mamadou Awa Balla mi nga xam ne mu njëkk a toog toogaayu borom Daaru Muxti waaye nag ñaareelu xalifa ab Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mamadou Fadal moom moo soppi màggalu Daaru Muxti andi ko ci fukki fan ak juróom ñu ko fi màggal waaye bu ñu gisee toogaay bii tamit ñu ngi fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké moom borom Daaru Muxti bokk ci ëttam yi ndax fii mooy kër Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Amsatou moom borom Daaru Muxti ki nga xam ne am na taxawaay bu rëy ci màggalu Daaru Muxti waaye bi mu fi bàyyikoo nag taam bu sell bii ngeen gis mu toog ak mboolem njabootu Serigne Khalil Mbacké yëpp ñu naan ko Serigne Khadim Mbacké Muhibul Khadim mu nekkoon ci màggal gi bi nga xamee ne nag fukki fan yi ak juróom mat na yaakaar naa su ma jumu teere ñaar fukki fan ci weeru Saxbaan ci weeru tubaab ndax 19 la woon mars ci leen doon màggal bi su Daaru Muxti muy samedi bi ñu génn tey nag sëriñ bi jëlee njaboot yëpp ak bokk tali bi yëpp ngir bëgg waxtaan ak ñoom ak soññiwaat leen ci liggéey bi nga xam ne moom liggéeyal sëriñ Khalil Mbacké waajuróom bu sedd wa waaye bi ñu defee noonu nag xam naa duñu sori duñu guddal dañuy jox jëwriñ sëriñ Mbay Ngom mu leeral ci turu bokk tali bi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci biir bitim réew waaye nag sëriñ Khadim Mbacké toog ak rakkam jëwrinam xaritam sëriñ Abo Mbacké barakatu mi nga xam ne mboolem lu nekkoon ci organisation màggal gi ak lépp loo xam ne nii comité organisation bi doona ko doxal ci ndigalu sëriñ Abo Mbacké seen ko doon doxalee waaye nag ak ki nga xam ne tamit rakkam la muy sëriñ Amsatou mi nga xam ne moom la sëriñ Khalil duppee waajuróom wa sëriñ Amsatou Mbacké mu topp sëriñ Abo ñoom ñooñu ñëpp ak sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Salihu ba ci Cheikh Abdourahim mii toog bokk ci njaboot sëriñ bi waaye daal li leen mën a leeral li ko mën a dañ mooy li tàmbalee ci sëriñ Khadim Mbacké Muhibul Khadim ba ci Cheikh Modou Diop Massamba mi nga xam ne mooy catu kër gi sëriñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaye nag cant googu mi ngi bàyyi ko ci nag turu sëriñ bi waaye jaar sëriñ Abo Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi te it moo yoroon organisation màggal gi di sant bu baax tamit li tàmbalee ci soxna Fadda mi nga xam ne moom mag ci jigéen ñi ba ci soxna May Munatul Kubra mi nga xam ne mooy catum kër gi kon daal dañuy wàcc suñu kaddu jox kaddu gi Serigne Mbay Ngom mu leeral li nga xam ne bokk tali bi nga xam ne àndal na ñoom liggéey bi muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew kon Serigne Mbay Ngom kaddu gaa ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ba ci kanam